بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. فصل اللهم وسلم وزد وبارك على هذا النبي العظيم وعلى آله وصحبه الغر الميامين أئمة الأمصار والقرى حملة القرآن والسنة، وعلى التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والله جل وعلا نسأل أن يجعلنا منهم. ثم أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل، الأئمة الأجلاء، الشيوخ الكرام، الإخوة والأخوات، الأخوات الفاضلات في هذه المجموعة، المستمعون والمستمعات، حياكم الله جميعا وبياكم. طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi sant bur yàlla subhanahu wa taala di ko kañ di ko bàkk jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. ñoo ngi julli di salmal ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi ñaanal ay saabaam ya yal na yàlla wéyal ngaramam ci ñoom, abi bakarin wa umara wa usmaana wa ali wa saa'iri saxaabati ridwanullahi taala alayhim ajmain. mbokk yal na yàlla garam ñu, yal na yàlla dëgëral sunuy dëggu ala siraatil mustaqim, yal na yàlla may ñu xusnal xaatima, yal na yàlla dundal ñu ci alquran ak sunna, mu faat ñu ci quran ak sunna, mu dekkin ñu yowmal qiyaamati ala alqurani wa sunna. amin ya rabbi. mbokki groupe bi minhaji sunna an nabawiya, seen mbokk Oustaz Souleymane Pouye, gën ko xam ci Abu Sumaya Souleymane Hassan Pouye, incha allah moo nekk ak yéen ci kàddu gi. xam naa xëy na bii mooy njëlbeeni darsu boo xam ne mas nañu ko def wala bëgg nañ ko def ci groupe bi nga xam ne mooy minhaju as-sunna nabawi. mbokk yi tedd yi, nuyu nañ leen nuyoo islaam mooy baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nuyu imaam yëpp, tàmbale ko ca bopp ba ci njiital abu ishaq incha allah, aima yi yëpp, duaat yi, asatise yi, waaye déglukat yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi, góor ak jigéen, waaye soxna yi nga xam ne itam ñoo nekk ci groupe bi, ñu ngi leen di nuyoo islaam, nuyoo jullit ak moroomam, mooy baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi, darsu bi xam naa ne incha allah ubbeekaay la rek incha allah ci silsila émission yi nga xam ñooy ñëw nii incha allah ci groupe bi, nga xam ne fas yéene nañu ànd ak yéen ak émission yooyu ci waajale ko wala gunge ko li nga xam ne moom mooy weeru aj bi, gunge ko aji màkk
ànd ak sunu xujjaaje incha allah ànd ak ña nga xam ne ñoo nekk ca foofale. bii nag ñu ngi ko tuddee ayatu manasikil hajj tafsirun wa taxlil. incha allahu tabaraka wa taala ci la ñuy bëgg a romb bu gaaw ndax des na bàyyil mbokk yi itam ñu ñëw ci ahkam yeeg alfiqhiya ñëw ci yu mel noonu. ñun moom li ñu yitteel mooy def tafsir taxlil yi, mooy manhaj salaf salih ci tafsirul quran. ku ci mel ni imam tabari yoon woowu la jaar, ku ci mel ni imam al-Qurtubi yoon woowu la jaar, ku ci mel ni ibnu kasir yoon woowu la jaar. mooy tafsir boo xam ne des na dajale aaya yi, wane saar yi ñu nekk, wande aayat yooyu ñu jàng ko, aayat yooyu ñu firil ko seeni moroomi aaya yooyu ñu génne ci ay darsu incha allah. kon manhaj boobu moom mooy manhaj bi nga xam ne moom la salafu saalih doon tafsire. mbokk yi, émission bi daanaka ñetti tomb yu mag yi lay aju. tomb bu njëkk bi mooy taarifu bil ayat wa mawduatiha. dañuy wane wu gaaw aaya yi nga xam ne ñooy wax ci aj, waaye thème yi nga xam ne moom la aaya yooyu andi. kon bu la neexee nga ne tafsir mawdu yi tamit day feeñ ci tafsir bi incha allah. mooy tafsir boo xam ne dangay jël aaya bi xool ci lan lay wax, comme aaya bi wax ci aqida, ayat yi wax ci xajj, ayat yi wax ci as-salaa, nga jël ko tafsir ko. loolu mooy tafsir mawdu yi. tafsirul ayat, taariful ayat, mawduatul ayat, waaye ad-durus al-mustafadatu min al ayat. ad-durus al-mustafada min al ayat. yan aaya ñooy aaya yi wax ci aj, ci manasikul hajj, wande aaya yooyu ci yan mawdu la gën a tarkiis ci mbirum aj bi, waaye yan durus, yan leçon la ñu war a tiiri ci aaya yooyu incha allah. aayat yooyu mbokk yi booy xool daanaka saar yi mu ëppee mooy saar yi may bëgg a tudd nii. am na suratul baqara, aayat yuy wax ci xajj bari na fa sax, comme mooy bi nekk ci kaw suratul baqara ñu tàmbale fa. am na aayat yuy wax ci xajj, yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnaasi wal xajj, alxajju ashhurun maalumaat wa yarfau ibrahimu alqawaida min albeyti wa ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim ba ayat ya jeex. ma ngay wax ca aj ba. bi ci topp, saar bi ci topp mooy Ali Imran. danga fa fekk borom bi subhanahu wa taala di wax walillahi ala nnaasi xijjul bayt inna awwala baytin wudia linnaas inna awwala baytin wudia linnaasi lalladhi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu ibrahim wa man daxalahu kana amina walillahi ala nnaasi xijjul bayti man istata ilayhi sabila. am na suratul maida ci tàmbale saar ba ak aay bi ci topp, maanaam aaya numéro 1 maida, aaya numéro 2 ak ci biir tamit ci biir maida. ya ayyuha alladina amanu la tuxillu sha'air allah wala shahr alxarama wala alhadiya wala alqalaid wala amina albayt alxaram yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana wala yabtaxuuna fadlan min rabbihim wa ridwana. mi ngi noonu ba aaya ba jeex. boobu ci xajj la. am na suratu ibrahim fi yàlla di waxee ibrahim ba mu dalalee maam hajara alayhi salaatu wasalaam ak doomam ja
rabbi inni askantu min zurriyati bi waadin gayri zi zara inda baytika almuharrami rabbana li yuqimu alsalaa faj'al af'idatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. mi ngi noonu. am na ci suratul xajji wa id bawwa'na li ibrahima makaana albayt allaa tushrik bi shay'a wa tahhir baytiya lit-taa'ifina wal 'aakifin wa rukka'i sujud. am na ci suratul fathi laqad sadaqa allahu rasulahu ru'ya bilhaq la tadxulunna almasjid alxarama insha allahu aminin. mbokk yi yooyu lenn la ci saar yi nga xam ne ëmb na ayat yuy wax ci suratul xajj. kon ñu ñëw insha allah ci jàngat aaya yooyu yi nga xam ne ñoo ñëw ci saar yooyu insha allah ci façon boo xam ne buy tànkul lay doon ndax waxtu wi moo ñu xaw a ñett insha allah. naam mbokk yi bu ñu seetloo ayat yi nga xam ne ñooy wax ci xijji dañuy gis ne dafay dox ci mawduat yi di ñëw. mawdu bu njëkk bi am na ayat yoo xam ne dañuy wax ci taarix makaan bi nga xam ne moom la ñuy aje wala amaakinul xajji, waaye day wax ci muqaddasaat yi ya fa nekk yu mbir yu sell. yenn yi day wax ci kaaba gi ci boppam, yenn ayat yi day wax ci lu mel ni arafat al wuquf bi arafa, yenn aaya yi day wax ci as-sa'yu bayna safa wal marwa, yenn aaya day wax ci al ihram. kon bu njëkk bi mooy ayat yi nga xam dañuy wax ci istuwaaru makaan bi ci boppam. boobu dinga ko fekk ci suratu Ali Imran. d'abord yàlla subhanahu wa taala di wax ne inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. yàlla nee na néeg bu jëkk ci kaw suuf te yàlla def ko ngir nit ñi jublu néeg booba di ci jaamu yàlla mooy néeg booba nekk Màkk. kon aaya bi dafay wane ne kaaba gi kon histoire am mooy ne maanaam taarixu kaaba gi mooy ne néeg bi yàlla jëkk am biñ jëkk defar ci kaw suuf mu nekk néegi borom bi subhanahu wa taala nit ñi war caa dem di jaamu yàlla. néeg boobu mooy li nga xam ne mooy baytullahi alxaram, mooy ba nekk Màkk. li koy gën a firndeel mooy aaya bi nekk suratu Ibrahim. borom bi subhanahu wa taala nee na Ibrahim foofa ca saar booba day wax ne rabbi jal haada al balada amina wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam. ba fa muy waxee ne rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin gayri zi zar'in inda baytika al muharram rabbana li yuqimu salaa. kon Ibrahima tamit ba mu dalalee maam Hajara alayhi salaatu salaam ak doom ja bokk na ci la mu waxoon la mu ñaanoon yàlla subhanahu wa taala mooy yàlla def makaan bii mu nekk makaan boo xamante ne bu am kaaraange la, makaan boo xamante ne dañ fay jaamoo yàlla, weetal fa yàlla subhanahu wa taala. yàlla def xolu jaam yi ñu jublu makaan boobu, waaye yàlla def ci njabootam ñoo xam ne dañuy jaamu yàlla ci makaan bi. kon bokk na ci liy firndeel sellaayu makaan boobu muy fi kaaba gi nekk Makkatul Mukarrama, mooy ne Ibrahima alayhi salaatu wasalaam moo ñaanoon pour yàlla subhanahu wa taala def ko mu nekk béréb boo xamee ne béréb bu sell la, béréb boo xamante ne dañ fay jaamu yàlla, béréb boo xamee ne njabootam dañ fay jaamu borom bi subhanahu wa taala. ci suratul xajji yàlla di firndeel sellub makaan ba, sell bi nga xam ne béréb boobu sell na ko. yàlla ne man maa waajaloon makaan bi ngir Ibrahima def fa néeg ba. wa iz bawwa'naa li Ibrahim makaanal bayt. yàlla ne man maa waajal
makaanal bayti place bi nga xam ne fa la kaaba ga nekk nii man yàlla man maa ko waajalal ko Ibrahima ngir mu yëkkati ko place booba nag yàlla ne dafa sell bu toll ni waruñu fa bokkaale ak yàlla kese lañ fa war a jaamu moo tax mu teg ci ne allah tushrik bi shay'a bul bokkaale ak man dara wala lenn ci béréb bi waaye wa tahhir baytiya lit taa'ifina wal qaa'imina war rukka'i sujud waaye na nga laabal béréb bi ngir ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw di fi tawaaf ci kaaba gi ñi nga xam ne ñooy ñëw di ci julli di def qiyaam ñi nga xamee ne ñoom ñooy ñëw di ci sujood di ruko loolu muy firndeel julli bokk na ci li firndeel sellu makaan bi tamit ne makaanul muqaddas la wax bi yàlla wax suratul baqara wa yarfau ibrahimul qawaida min al bayti wa ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim rabbana waj'alna muslimayni laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim mi ngi noonu kon boobu mooy mawdoo bu jëkk ci aaya yi mooy taarixul makaan wa taarixu haadihi al muqaddasat maanaam istuwaaru béréb bi cosaani béréb boobu wante cosaani ya fa nekk te mu nekk yu sell loolu mooy mawdoo bu jëkk bi ci aayat yi ñaareelu mawdoo bi mooy fardiyatul xajj ayat yi dafay ñëw tamit di firndeel ne aj farata la ayat yi ñëw di def bayaan ash-sha'air fil hajj ayat yi dafa ñëw tamit di leeral nañuy aje dana ñëw ci xam naa ci yeneen mbokk yi incha allah gisoo borom bi subhanahu wa taala ci suratul baqara yasalunaka yàlla nee na yasalunaka anil ahillati wa yasalunaka anil ahilla ñu ngi lay laaj weer wi nga xam ne yéena saay mu ñëw génni tuuti yéen mu dem mu yaatu demaat ba wàccaat ba nekkaat lu ndaw yàlla ne yow muhammad alayhi salaatu wassalaam qul ne leen hiya mawaqitu linnaasi wal hajj ne leen weer wi li tax may def yenn saay mu génni nekk lu ndaw demaat ba màgg demaat ba suux dootuñu ko gis mu génnaat nekkaat lu ndaw noonu façon boobu ma ko bindee man yàlla façon boobu ma ko tàggate defuma ko lu dul pour nit ñi mën a xam waxtu yi weer yi mais mën a xam ban weer mooy weeru aj mi ngi noonu kon yàlla day wax ci aaya bi subhanahu wa taala ne weer wi nga xam ne moo nekk ci asamaan di génni di suux bokk na ci li tax yàlla defee ko noonu mooy nit ñi mën a xam aj bi su jotee ñu xam ko yàlla subhanahu wa taala wax ci sootu al imran pour gën a firnde ne xaj yàlla moo ko santaane farata la borom bi ne walillahi ala nnaasi xijjul bayti yàlla digal na nit ñi farataal na ci nit ñi ñoom ñu dem aji baytu boobu mooy néegu yàlla ba kaaba ga man istataa ku ko man mu dem aji néegu yàlla ba kon amru bi ndigal bi nga xam ne moo bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala day wane ne kon yàlla subhanahu wa taala dafa def aju màkka mu nekk farat ñetteelu mawdoo bi ci li ayat yi di jàngale mooy ash-sha'air wal manasik béréb yi nga xam ne dañ kaa war a nemmeeku bu ñu demee aji palaas yi nga xam ne nit ki mënul dem aj te demoo ci palaas yooyu yàlla subhanahu wa taala di ko leeral ak façon jëfin yoo xam ne nit ki mënoo dem aji ba ñëw te jëfoo jëf yooyu lu mel ni armaan lu mel ni tawaaf lu mel ni alwuquf bi arafa lu mel ni as-sa'yu bayna safa wal marwa borom bi subhanahu wa taala da koy leeral ci ayat yi tamit ayatul hajj yàlla wax na ci suratul baqara
inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa xayran fa inna allaha shakirun alim. yàlla wax na suratul baqara mu ne inna safa wal marwata min sha'airillah. doj boobu tudd safa, montagne boobu tudd safa ak marwa dañoo bokk ci manasikul xajj bi, dañoo bokk ci béré bi yàlla yi nga xam ne ku aji màkk war nga kaa dox, maanaam war ngaa dox diggante safa ak marwa. loolu benn la. kon aayat yi day jàngale ne safa ak marwa dafa bokk ci béréb yi nga xam ne nit mënul dem màkk ba ñëw doo fa dem, kon farata la. inna safa wal marwata min sha'airillah fa man hajjal bayta, képp ku dem aji màkk awi tamara wala mu def umra fala junaha alayhi an yatawafa bihima, amul bakkaar su doxee diggante safa ak marwa. ndax bu njëkk dañ ko daan ayibal dox diggante safa ak marwa, bi islaam ñëwee nag ne leen loolu ci aj gi la bokk, mooy dox diggante safa ak marwa. borom bi ne man tatawwa xayran fa inna allaha shakirun alim. ku dem foofu nag dolli ci yeneeni sunna, borom bi subhanahu wa taala dalay sant ci loolu, mais dalay xam na ko, mais dalay bindal tuyaaba ci loolu. mi ngi noonu. mbokk yi, mu bokk ci li mawduatu aaya yi di wane ne tamit tawaaf, maanaam nit ki dem màkk woor kaaba ga, loolu daa bokk ci aj gi farata la. fan la ko yàlla waxee ci aaya yi? mooy fi muy waxee ne wa tahhir baytiya li taifina wal qaimina war rukkai sujud. laabalal sama néeg bi yow Ibrahima ngir ñi nga xam ne ñooy tawaaf ak ñay julli ak sujjóot. waxoon nañ ko sànq. kon tawaaf wor kaaba ga, aaya bi day firndeel ne daa bokk ci aj gi. mi ngi noonu. kon wor kaaba gi dafa bokk ci li nga xam ne mooy aju màkk. naka noonu mbokk yi, ihram xëy na sa moom la ñu waroon jëkke, mooy armal daa bokk ci aj bi. fan la ko yàlla waxe? yaa ayyuha alladina amanu la tuxillu sha'air allah wala shahra alxarama wala alhadiya wala alqalaid wala amina albayt alxarama yabtaguuna fadlan min rabbihim wa ridwana wa ida xalaltum fastaadu wala yajrimannakum shana'anu qawmin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu, baaya ba jeex. mi ngi noonu. yàlla nee na su ngeen yéen ñi gëm yàlla bu leen daganal mukk yi nga xam ne yàlla da ko aaye ci aj bi jamono ji ngeen armaale. waane bu leen jalgati mukk ci ya nga xam ne yàlla subhanahu wa taala daf ko aaye ñu jalgati ca loola ca aju màkk bi. bu ngeen nekkee ci aj bi bu leen jalgati ci kaw nit ña, bu leen jalgati ca bàyyi maya lañ yor, ndax nit ñooña ñëw ci màkk ñoom dañoo ñëw ngir sàkku ngaramal yàlla, waaye sàkku ngànneel ci yàlla. yàlla ne su ngeen demee ba summeeku ci armal ba nag man ngeen def lañ leen aaye woon, comme rey gàtt, maanaam rey li nga xam ne moom mooy sayid lañ leen aaye woon ci rëbb, léegi dagan na. da ngay dégg ci aay bi ne kon armal maanaam ihram dafa bokk ci aj bi. boo xasee ba solu armal dafa am lu araam ci yow loo xamante ni daganoon na ci yow balaa ngay nekk muhrim, balaa ngay def armal bi. la daganoon ci yow dafa am na lu daganoon ci yow bi nga defee armal bi, nag loolu dafa araam léegi. moo tax mu ne wa iza xalaltum fastaadu, su ngeen génnee ci armal ba
jeexal ba summeeku man ngeen a def man ngeen rabb man ngeen rey njaay àll boo xam ne tere woon nañ leen ko bi ngeen nekkee ci armal bi kon al ihram min sha'airil al hajj waaye min manasik al hajj min faraid al hajj da ngay dégg foofu ne ihram kon ci aju bi la bokk mu ngoog taxaw arafat mbokk yi ci aj bi la bokk borom bi subhanahu wa taala dafay wax fa ida afattum min arafatin fadkuru llaha inda al mash'ari al haram wadkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin ci suratul baqara borom bi subhanahu wa taala day wax ni su ngeen bàyyee ko arafa na ngeen tudd yàlla lu bari ca musdalifa mooy mash'arul haram fa ida afattum min arafatin fadkuru llaha inda al mash'ari al haram kon da ngay dégg ni kon arafat mi ngi bokk ci li nga xam ne mooy aj bi mu ngo yonent Yàlla Muhammad nee na ca xadis ba sallallahu alayhi wa sallam alxajju arafa mbokk yi kon yooyu ñeent la ci yi nga xam ne ponkub aj la min arkaanil xajj ayatu xajj yi tuddal ñu ko mi ngi noonu nga xam ne tey jii nit mënul dem Màkka te yooyu amut mooy armal tawaaf war kaaba ga wande as-sa'yu bayna safa wal marwa dox diggante safa ak marwa waaye nag al wuquuf bi arafa yooyu mënul ñàkk day feeñ ci ayatu manasik al hajj mu des ayat yu manasikul hajj maanaam hajj yi ayat yi nga xam ne ñooy wax ci mbirum aj bi dafa am ay joxoñ yoo xam ne ayat yooyu dañ koy joxoñ di wane ni mbir yi ñu bëgg a tudd nii dafa am alaaka bu baax a baax ak aj bi te dañ koy jàng ci aj bi tamit mooy mbir yi ñu bëgg a tudd nii sooy jàng aaya yi da ngay gis bu baax a baax ne mbir yi ñu bëgg a tudd nii dafa am alaaka bu dëgër ak aju màkk bi nga xam ne nit mënoo dem màkk te yii nii dafa ko wala bokk yii feeñul ci sa aj bi yi nga xam ne moom la ñu bëgg a tudd nii incha allah da ngay gis ne aj màkk dafa am alaaka bu baax ak aqida mooy tawxiid maanaam nit mënul dem màkk ba pare di fa bokkaale kon alaaka bu njëkk bi alaaqatul xajji bi tawxiid wala bil aqida mooy jokkoo bi nga xam ne aj màkk jokkoo na ko ak weetal yàlla ak tawxiid ayat yu bari danga koy jàng ci aj bi lim lay jàngal mooy ne aj dafay jàngale tawxiid wa tahhir baytiya lit taifina wal akifin allah tushrik bi shay'a mi ngi noonu yépp ayat tawxiid la alxajju ashhuru maalumaat fa man farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fi lxajj mi ngi noonu ñaareel bi ci alaaq bi xajj bi am ak yeneeni mbir yoo xamante ne ci diina ji la bokk gannaaw tawxiid gis ngeen ne aji màkk moom dafa am alaaka bu baax a baax ak jaamu yàlla yi yépp waaye rawatina julli da ciy feeñ bu baax a baax a baax rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin xayri zi zar'in inda baytika almuharrami rabbana li yuqimu salaa gis nga Ibrahima ne woon na dëkkal naa samay doom yi fii yow yàlla ngir ñoom ñu mën a joxe lan julli ñu mën a joxe julli waaye mbokk yi gis ngeen ne xajju bi dafa am alaaka bu baax a baax a baax ak lii nga xamante ne moom mooy al udhiya
mooy tabaski ak hadiyu. ndax gis ngeen ne jamono bi alaaji bi nekkee màkk di aj màkk, bés bu jógee Arafat ci yow mu taase ba juróom-ñeenteeli fan ba, xam ngeen ni mubasharatan fukkeeli fan bi day rendi. loolu dañ ciy dégg ne aussi fukkeeli fan boobu mooy tabaski ci fepp nag. fukkeeli fan boobu mooy tabaski kon, parce que aj bi moo lay conditionné, maanaam aju màkk bi kon moo conditionné jullit bi ci rendi hadiyu wala rendi udhiya, moo la conditionné ci nga tabaski. ndax lan yow mu taase min shahri zil hijja, 9e jour ci zil hijja mooy yow mu arafa. te boo jógee ci arafa la ca topp mooy awalu ayaami tashriq, mooy premier jour ci ayaamu feet bi, maanaam bési feeti tabaski bi. premier jour ci bési feeti tabaski bi mooy bu ñu taxawee arafa tey ca ëllëg sa mi ngi noonu. mbokk yi naka noonu aju màkk bi dafa am alaaka lool ak lii nga xamante ne moom mooy bennale jullit ñi, def mbirum social, wane ne umma islam ñépp benn lañ ci kanamu yàlla subhanahu wa taala. maanaam aj bi dafa am benn jàngale bu muy def ci ne umma bi la fadla li arabiyin ala ajami. arab bi gënul ku ñuul ki, gënul sinwaa bi, gënul indien bi bu fekkee ñoom ay jullit lañu. màkk maanaam dem aji màkk dafay symboliser loolu, da koy wane, ndax ñépp ñuy niroo. ku ñuul ki ak ku weex ki ñoo bokk li ñuy sol bu ñu armaale, ñoo bokk liñ leen aaye. ba doola bi ak buur bi ñoo ko bokkale. wande ki nga xam ne mooy ki am ak ki ñàkk tamit ñoo ko bokkale, ñoo ci yem. maanaam kon xaj màkk bi dem aji daf lay jàngal lu bari, mais bokk na ci lim lay jàngal mooy ne nit ñi ganante wuñu lu dul ci ragal yàlla. inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum. loolu aj bi da koy jàngale. balaa nga xam loolu nit ñi nekk ci taxawaayu arafaat mi ngi noonu, dalay junj sax ne yowmal qiyaam noonu la nit ñëppay maase ci kanamu yàlla subhanahu wa taala. dalay junj ne yowmal qiyaam ñëppay niroo, amul ku fay sol loo xam ne sa morom solu ko, lu dul ku yàlla baaxi solal la bu fekkee daf la dugal aljanna. yal na yàlla may ñu aljanna. kon aj bi dafay wane loolu itam. mbokk yi wa ala kulli xaal ayat yaa ngoog. waxoon naa ko ci tàmbali bi, waxtu wi moo ñu xaw a xoj lool. ayat yooyu juróos yooyu mën nañ ko ci jàng, mën nañ ci jàng yeneen yoo xam ne mbokk yi déglu incha allah dañ leen di bàyyi ak mbokk yi ñëw nga xam ne ñoom ñooy génne ahkaam yi ci ayatu manasikil hajj. incha allah bu ñëwee ñu gën a yaatal. mbokk yi déglu itam luñ ci mën a yokk ñoom ñu yokk ko ci, mais li benn muqaddima la rek, benn ubbite la, benn laytaay la boo xamante ni pour émission yi di ñëw la. yal na yàlla defoon ñu tawfiq, defal leen ko, defal ñu jàmmi àdduna ak ju àllaaxira. subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin. assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.